asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen di baalu xaq di leen di baal di rafetlu seen teewlu ànd ak ñun ci sunu waxtaan yi nga xam ne ci lañu soobu woon muy firi qasida maam Seydi Xaaji Malik Si radiallahu taala anhu yàlla nañu ko yàlla fayal gën ko dolli leer defal ñu ci tawfiix ñuy tamit ci biir activité comme nañu ko daan defee ak yéen ñu fas yéene dugg ci ñeenteelu leçon bi ndax ñett yi jotoon naa jàll yépp mu nekkoon ci xasal gi mu doon def mooy muy wax ci loo xam ne lu nit ñi di faral di soppala lu bari pour attirer attention wu nit ñi ba li ñuy bëgg a wax buñ ca yegsee rek nit ñi mën koo dégg mu fas yéene continuer ak yéen tey waxil naa wa zunuunu laha gururun musaalamatan min addahri alxa'uuni wa ma kadaba alzamaanu bi an ataana wa naxnu daw igtiraarin bilxajuuni wa kaana addahru yarmiina sihaaman fa afnaa daaka caadatuhu quruuni wa kuntu aruumu cutba addahri xatta ayistu bidaaka min cilmi alyaqiini tudaawiluni alamaakinu laa niisun siwa shadwi alxamaami cala algusuuni am Seydi Xaaji Malik Si di ñu jàngal ne nee na waxel naa njortoon nañu musaalamatan ak jàmmoo minad dahril xa'uuni ci jamono bi nga xam ne waraakoon la ñun daal jàmm daal lañ ci doon yaakaar ci jamono bi nga xam ne waraakoon la wante daal ndekete wazzu noonu njort yooye ñu njortoon ne daañu am jàmm ci jamono laha xururun ak wor daal am na ca bala ñu bëggoon daal mujjul nekk te mooy toujours ñuy ànd ak sunuy am di jàmm ànd ak sunuy xarit ñu daan siqal ñuy ko di siq ak ñoom jàmm ba léegi waaye daal jamono wor nañu moo tax mu ne wama kasaba yàggul wala wama kasaba néewul jàng azamaanu jamono bi an ataana ba mu indil nu njort yooyu nga xam ne ay wor la mujj na doon ay woru nee na jamono daal yàggul tooguñu lu yàgg lu dul ne rek jamono dafa indi waraangeem googee ci sunu kaw wa naxnu te ñun boobu day zawuq tiraarin ñu nekk boromuk woru waaw ñu nekk boromuk woru mënatuñ ci dara lañu njortoon yépp yàqu na bil xajooni kem xareb xajoon na xarab xajoon nañu waroo woon naka noonu itam ñu it noonu la ñu waroo xarab xajoon boo ko déggee mooy guerre boo xam ne dañu wax ñaari wàll yépp kenn ku ne wax ne barab sàngam la ñuy daje avant bis bi benn wàll gi teel a ñëw attaque ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni adversaire fekk leen ci seen dëkk toroxal leen wala boog ñu dem ba ci bis ba barab ba ñu waxoon ne foofa la ñuy daje ñu ne fii lañuy jaar daje barab bi beneen wàll gi jaari beneen côté bu bokkut ak côté ba mu waxoon ak adversaire am jaari ci geneen wàll bett leen dox leen gannaaw rey leen gaañ leen yàq leen jàpp ñu mën a jàpp yóbbu def leen ay jàmm loolu moom mooy xarab xajoon nga xam ne ak woru daf ci am te la xadis ba waxoon alxarbu xudaa guerre daal boo ko déggee daal woraante la rek booba ngay am la nga bëgg waaw moo tax nag mu ne la wa kaana dahru jamono nekkoon na yarmiina dinu sànni lan lanuy sànni sihaaman fetti dee waaw man ak sama maas daal yama àndaloon ñun daal dañoo dem ba mujj yàgg daal jamono tàmbalee ki mbiram dinu sànni ay fetti deem rek fett gu yegsi rek am kenn ko wàññi ko ci ñun kooku féete boor ñu toogaat ba mu yàgg rek beneen fett daal di ñëwaat
nee na noonu daal la jamono continué ak ñun fa af naa ba fetti dee yooyu jeexal xuruuni sama maas ñëpp daal di faatu ndax fetti dee yooyu nee na nag zaaka loolale te muy fetti dee yooyu di ñëw di dal ci samay àndandoo ñuy dee par benn benn ba ma des ci man kese nee na zaaka loolu day aadatuhu mooy aaday jamono loolu daal mooy aaday jamono soo bëggee dégg-dëgg noonu la fi nekk rek yorey fettam rek di dóor gaañ rek ñuy féete boor moo tax mu ne wa kuntu nekkoon naa arumu di sàkku utba dahri dellu sig jamono bu neex te muy jamono ba ñu daan naan sàngaray sarxat di gis samay soppe may daje ak daxd ca barab ya ñu fay waxtaan ngoon ak suba heure bu ne ñu fay daje di fa waxtaan man ak sama maas yi tamit noonu nee na jamono jooja daal laa doon sàkku yaakaar na dana dellu si waaye daal ma dema mujj yàgg rek xataa ayestu ba ma xaddi ñàkk yaakaar amatuma ci yaakaar ci dellu si jamono boobu bidaka ci dellu si jamono googu wala neexitu jamono jooja min ilmil yaqini ci xam-xam bu wóor nag laa ko teg ndax ñii ñëpp daa di gisatuma ko mënatuma koo teg bët sama maas fetti dee yi ñëw na dal na seen kaw ba jël leen fi ñoom ñëpp ba man rek ma des fi kon jamono war na ma kon nag léegi moo tax ma mujj yokkat tay ci ne daal la ma doon yaakaar te muy dellu si jamono bu neex mënatul nekk léegi nag mu ne tuddaawilu nii ci kaw loolu nag mu may awantikoo al amakinu barab ya su ma jugee ci barab bi rek dem ci barab bale su ma jugee ci barab bale dem ci beneen barab di ko wër noonu rek laa ko def suba ngoon barab yi daal place yi di ma awantikoo laa anisun aw ma benn wéttal boo xam ne moo may wéttali di waxtaan ak man di ma dalal sama xel si waa shadwil xamaami lu dul sabuk petax yi alal xusuuni ci kaw car yi moom daal sabuk petax yi rek ngay dégg seen ciib ciib yi ñoom ngay dégg ci car yi ñuy yëngatu di coow waaye déggatuma kenn koo xam ne dafay wax di ma wéttali lu dul ñooñale kon nag kii dundam gi mujj na metti ndax ku sañoon boo nekkee ci jafe-jafe comme na mu nekke woon ca jamonoom ju jëkk jële nga xam ne boo amee jafe-jafe ay moroomam ñoom ñoo koy teg ci yoon yu xirrul ayna xidnun min taniinin bu boobaa loola dañ koy daal di soxla waaye tey nag gisu ci benn ci yooyu ndax ña daan dalal xelam bu bëtam xonqee ñooñee ñëpp dee yóbbu na leen mënatul teg bët daawde jamono wéet na ci moom barab ya lay dem di fàttaliku démb te mënatula am loolee mu doon am démb ba tax tey léppam daal di taxaw muy wëreelu ca barab yooyee duutu fa fekk kenn amatul kenn ku koy wettali ca barab yooyee lu dul sabuk petax yi ci kaw car yi kon nag dund gi mujj na metti léegi lan mooy pexe mbokk yi yam ak yéen foofu yàlla defal ñu dégg ak topp jërë ngeen jëf